dañu mel ne ñoo xam ne dañoo sax ay laaf naawe adduna jublu dal di dem àjjana nga xam ne seen mbir noonu la ko suñu borom di gàttale ci ñoom leeral la ko ci ñoom noonu ci ñoom nga xam ne yowmal qiyaam ak guddaay gi ñu noon juróom-ñaar fukki junniy at wala juróom fukki junniy at nu mu yàggee ak la cay xew lépp nga xam ne bu ñu ko waxtaanee fii da nga dem ba dootoo ànd ak sago ba dee nit ku gëm nga xam ne danay yéeme yéemaay goo xam ne da nga tiit dayo tiitaange ni muy mel ci ñoom julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka ko gën a tiit ci ñoom ak ña nga xam ne suñu borom boole na leen ak ñoom seen ruux xeetoon teeg ay ruuxam ndax nee ñu picc bu sabee picc rek a koy wuyu mbaam su ŋaaxee mbaam rek koy nuyu xaj su mbawee itam xaj rek a koy tontu naka noonu ku mënul awliya yooyu bi ñëwee ci àdduna itam gaaña seen ruux xeetoo woon ak seen ruux bu ñu wootee ñooñaa leen di wuyu waaye nag ëpp doole gi seen ruu ëpp doole ñooñu le ñooy lafaale ñooñu dañuy seeni ruu bu ñu demee dañuy seey ci ruuxu mag moomule ba nga xamee ne bu duggee fa muy dugg ñoom ñëpp fa la leen di yóbbu moo tax ñu ne nit fu mu dugg fa la bagaasam di dem loolu mooy tax nga dégg mu ne àjjana ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem ak saaba yi laay dem ak sama ñoñ nit fu mu ne fa la bagaasam di nekk bu ñu seeyee ci seen ruu bu ñu seeyee ci ak ruwam fa mu dem fa la ñuy dem ne ko yàlla di xoole leen yàlla di xoole kon nag nit ki bu fekkee ne woote na ne kenn ci ñooñu xeetoo naag moom ba jox na ko boppam jox na ko mbiram war naa jéem a xam mbiram na mu demee war naa jéem a xam la mu digle woon ak la mu tere la mu soppoon ak la mu bañ jéem góom a góorgóorlu dundam gépp jox ko boroomam te seet kookale fa mu ko jaarloo mu jaar fa ndax suñu borom boole ko ci ñañam ëllëg ndax ka suñu borom boole ci seen ñoñ ñoom ñooñu kat ëllëg te xel goo xam ne gi te xel mënu koo xiyaas te xel goo xam ne ba faw te xel goo xam ne lu jamono yi gën a yàgg ba fa jamono amatul lu jamono yi gën a yàgg muy gën a rëy di gën a sax di gën a mat ba ba ñu àgg foo xam ne jamono amatul ma ne am na yërmande ci jaam ñi yërmande joo xam ne moo raw yërmande ndey ak doom moo raw yërmande baay ak doom kon taalibe yi topp ci moom mënuñoo matal xàqam nag waru leen ndax mënuñu ko waaye li leen war moo di lañu seen kem kattan ñu def ko ba dara du ca des yàlla nee na laa yukallifu nafsan illaa wus'ahaa waaye nag sa wus boobu maanaam loolu nga mën loo ci gogu rek yàlla xam na ko ëllëg te mën na la koo seete mat gi mu mat ba boole zahir ak baatin te sharia ak xaqiqa nekk mu xaafis nekk mu jaddid sàmmonte tax na muy sàmmonteeg sharia ni ñu waxoon ne alkaamil man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wari'ihi mat gi mu mat ba tax na xam gi muy xam baatinu tashri' ak la tax lépp du tax mu jéggal boppam wuuteeg sharia lu mu néew ndax li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi woon du ca yokk du ca wàññi dara du ca yokk dara lépp lu mu ca yokk lu mu ci feeñal baatin la boo xam ne néewoon jégg alquran nee na suñu borom firil leen na ko alif lam mim alif gi awrastukal kitaaba doon loon tukal kitaaba sa naa la téere bi mim gi itam malak tukal kitaaba moom loo naa la téere bi mu ne naajaaniyal munzil bil qur'ani hatta xadawtu mawrida zam'ani suñu borom ci boppam jéey na ma maanaay alquran ba ma mujj di naanu kaayu jëpp aji mar loolu lépp di lu ko suñu borom xamal ci alquran lépp lu mu feeñal te nit ñi mësuñu koo xam ulama yi mësuñu koo jëfee awliya yi mësuñu koo wax wala mësuñu koo xam suñu borom dikke ko jaare ku ci buum gi mu yoor digganteem ak jaam ñi mu di alquran nga xam ne jaam ñi dañ cee rawante kenn ku ci nekk ñii naan benn guux ñii naan ñaari guux ñii naan ba mandi ñii naan duy seeni ndab yépp ñii naan duy seeni ndab duy ndabi ñii àndal ñëpp ba mu fees nga xam ne noonu ñu rawantee noonu ñu ëppalantee noonu la seeni wërsëg ëppalantee ci alquran noonu la ëppalantee ci diggante yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ñu wax ba ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam laylatul mi'raj ba muy rañaan ba mu demee ba xasiratul quds ba mu demee ba nga xam ne dafa nekk qaaba qawsayni ni ñu koy misaalee dañu yenn ulama yi daañu firee ne taqlib ak xalbu la xalbu almahalli maanaam qaabay qawsin la fekk na ñooñu itam rek foofu la seen xam-xam yam waaye qaaba qawsayni ni ko alquran waxee Muhyiddin Ibn Arabi noonu la ko misaalee bu fekkee ne fam nañu tey cercle ñu takk buum ci diggante bi mooy dagg na ko ñaari qaws maanaam ñaari arc ñu ne Muhammad sallallahu taala wa sallama bi mu duggee xasratul quds dem na ba gannaaw lépp loo xam ne lu ñu bind la lépp loo xam ne mbindeef la ak lu mu mën a doon dara desul lu dul suñu borom tabaraka wa taala ak ci meloom ak i turam ak kattanam ak xamam ak léppam kon mu nekk ci diggante ñaar ñooñu nga xam ne weesu na lépp lu ñu bind te néewul di ci aji bind muy ni nga xam ne buum googu séddale cercle bi nga xam ne ñaari cercle la moom génn na ci bii te néewul ca bee mu ngi ci diggante bi aw àddinaa ñëw di wane ne
dafa mel ne dafa dugg ba jeex ci biir beneen cercle bi nga xam ne mooy suñu borom tabaraka wa taala bi mu seeyee ba jeex nga xam ne mu di ak dee goo xam ne bokkul ak dee yi nga xam ne ahlu tasawuf doon nañ ko dee tama di leen wax ne dee gu ci nekk dañuy judduwaat ñetti dee la tama ne danañ ko waxtaane mu di seey goo xam ne la cay topp moo di al wujudul mawhubil haqqani geneen dabaatalu suñu borom ci ak ñeewantal ak yërmandeem dellu ko nekkalaat mu dal ne ra'aytu rabbi ala surati shabbin gis naa sama borom tabaraka wa taala mu amee melaw waxambaane ak secret yi nekk ci wax jooju ak lu tax mu melale ko melaw waxambaane nga xam ne bi mu dikkee ba ci diggante boobu te muy ku ñu bind gisatul dara lu ñu bind dendatul ak moom nekkatul ci xelam te mu doon doomu aadama mu yëg ci xolam wéet goo xam ne wéetaay bu metti la ba jaaxal ko suñu borom ngir wéttali ko daal di def mu dégg baat boo xam ne daf mel ne baatu sidina Abubakar Siddiq mi nga xam ne dafa ne bu doon am xarit mooy doon xaritam ne ko xis yaa Muhammad inna rabbaka yusalli Muhammad taxawal sa borom day julli inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ba nga suñu borom day julli li maanaam yaa ngi am sa soppee boo xam ne moom nga gën a sopp ci nit ñi ki nga gën a fonk gën koo teg béréb bi gën a kawe muy ñëw ci yow dikk ba ci sa buntu kër nga war a defaraat sa yépp ba nga xam ne bu dikkee na nga xam ne noonu la gën a gërëmee na ko gën a neex rek lay dajeel muy waaj googu suñu borom waaj ci xasratul qudsi foog ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam dugg sil fekk na weesu na Sidina Jibril ci sidratul muntaha yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg ñu wax ne ñetti xam-xam la ko fa suñu borom jox ñetti xam-xam yooyu le benn xam-xam bi xaraam na mu wax ko mbindeef ndax xaraam na ci mbindeef kenn attanu ko ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wasallam beneen ñaareelu xam-xam bi daganalal na ko bu gisee ku ko yelloo te mën koo attan te mu neex ko mu xamal ko ca la ko neex beneen xam-xam bi war na ci moom mu xamle ko moo di lépp lu aju ci diine ak li tax ñu xam diine ma ne nag ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na mi'raaj boobu ba jeex awliya kumalul awliya yooyu am nañ ñoom it mi'raaj bu ñuy def maanaam daañu gàddaay daañu yéeg bu mel ne bu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yéegoon daañu ko yéeg ñoom itam ci baatin daañu tollu diggante boo xam ne dana mel ne asamaan yi juróom-ñaar la ñu teg ci seen kaw ci tiis dana mel ne bépp zarra bu nekk ci seen yaram dañ cay daaj pusa di samp ko ca di ko daaj nga xam ne dana métti boo xam ne fekk na booba secret yuy dugg ci ñoom ndax fi ñu jógee ak fa ñu jëm buñ ca jógee ba dellu siwaat dañuy amee yeneen melo yoo xam ne mooy seen judduwaatu gu mujj nga xam ne boobu buñ ca jógee nag dañuy àgg ci xaalatu tamkiin am na ci yoo xam ne xëy na sax mënees su koo wax